asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu àdduna bi yëpp di nuyu Sénégalais yëpp fu si waay mun di nekk maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaanal doomu aadama yëpp jàmm yàlla jàmmal àdduna bi jàmmal jullit yi jàmmal murid yi jàmmal taalibe yi jàmmal Baay Faal yi jàmmal mbooleem jullit ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm yàlla nañ yàlla sàmmal boppam ba faq ak fiir ak lépp yàlla musal ñu si kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi la Baay Moor dëkk Kër Mbaye Fall cité postu si wetu alliance bi maa amoon nag problème sëñ Badou bëgg a waxtaanaat ak sénégalais yi bëgg a waxtaanaat ak borom bopp yi bëgg a waxtaanaat ak borom xel yi bëgg a waxtaanaat ak ñi nga xam ne ñooy dégg ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waxuñu nag ngir lenn ngir bu njëkk dañ doon wax si tolluwaay di waxit ngir problème bi saa yu ñu ko tuddee naqar jege lool suñu xol ba tax sax lañ bëggoon a waxtaanee si dal ak tey sax duñ ko mën waaye ñu ngi siy jégalu bépp sénégalais si anam boo ko gisee te waruñu koo defee noonu rek ñu ngi koy jégalu bu baax di leen siyaar bu baax si kàttanu yàlla ak mbaaxam. ñaari xale yi réer ñu ngi tudd kenn kii mi ngi tudd Ibrahima Fall kenn ki tudd Ibrahima Dia. Dia waaw ñoom ñaar ñi ngi réer le 4 janvier ay 18h waaw 18h ni ñu réeree mooy xale yi tàkkusaan leen seen yaay sang fii si biir kër gi solo leen ay yére yu normal ñu génn di fowantu fii si koñ bi wan naa la koñ bi gis nga soriwul xale yi fii rek la ñuy fo bi yàlla defee ñu sangu ba génn Ibrahima Fall ak Ibrahima Dia ñoom ñaar ay doomu ndijaay doomu bàjjan lañ ñoo tolloo ay at daanaka ndax kenn ki mi ngi am 4 ans et demi kenn ki am 5 ans Ibrahima Fall mi ngi am 4 ans et demi Ibrahima Dia am 5 ans kon ay moroom lañ yàlla def ñu nekk ay doomu ndijaay ak doomu bàjjan ndax kenn ki sama mag bu jigéen moo ko jur ki si des sama rakk bu góor moo ko jur yàlla def ñu nekk dëkk bi yàlla defee ñu yàlla boole leen ñu nekk tolloo di ànd di demal bokk foo di bokk di dem kenn ki 4 ans et demi la am kenn ki am 5 ans kon xam nga ñooñu ay maas lañ dañuy ànd di foo di dem ak a ñëw di bi yàlla defee ñu sangoo ba pare ay 18h nangam ñu sangoo ba pare génn si koñ bi di doxantu comme xale yi niñ koy defee di génn di doxantu si koñ bi fowantu ba 19h dugg si wul si kër gi ñun ñu foog dafa nekk si beneen kër gi ndax fii ñaari kër la fii ak beneen kër gi ñaari fu kër la yàlla def ñu foog ne kon dañoo nekk si beneen kër gi ndax yenn saa yi fii la ñuy ne yenn saa ñu ne fee léegi biñ toogee ba benn heure bi yaay kee ñëw di seet fii Ibra Fall di foog ne Ibra Fall dafay nekk ne kaay ñëwal guddi na ñëw fii ñu ne waa ñoo foog ne Ibra Fall mook Ibra kii sax ñoo ànd ñoo foog ne foofu lañ nekk ñu ne déedéet nekkuñu si kër gee ñu ne ah kon noonu la mun a demee ñu wër koñ bi fépp laajte gisuñu dara dégg nga bi yàlla defee ñu nekk si noonu ba guddi gisuñu dara ñu ne ah na leen tëdd bu subaa incha allah lu si munti am dinañ ko xam pour ñun sax xanaa yi si kër yi lañ nekk parce que xale yi miin nañ koñ bi ñëpp xam nañ leen xale yi tey buñ àndoon ak nit nii doo jéggi télé bi ñu la kii diw la bërëb sàngam la dëkk kon ñun mënuñoo jàpp ne sax dafa réer man mosuma woon jàpp loolu man damaa jàpp ne xëy na ñoo nekk seen kër moroom yi wala ñu nekk si benn kër ak jàmm bu ñu fa am sax toog fa di seetaan télé yooyu man yooyu laa jàppoon bi ma ci suba ga ma xëy laa wax xale yi ma ba ñu ne xale yi ba léegi feeñu ñu ma ne ah lii kon mi ngi bëgg ëpp de dégg nga bi yàlla defee fekk am na benn maara boo xamante ne nii maa ngi ko doon xam ma dem fa mu seetal ma wax ak man ne ma xale yi de dañ leen a téye ma ne ko ah mu ne ma waaw xale yi dañ leen a téye ma ne ko man koy loolu laa njor parce que xale yi diggante bu ñu dëkk ñëpp xam nañ leen ba si biir koñ bi ñëpp xam nañ leen boo leen doon jéggi koñ bi sax waa koñ bi dañ la carrément kii fii la dëkk est-ce que yaa ngi dégg kon xale yi ma mënu maa jàpp ne dañoo réer ñu ne xale yi de dañ leen a téye ma ne ah waaw jóge si moom ñu dem ba si commandant Mbuub mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi dem ba si moom xamal ne ko carrément ñu ko suñ ñaari doom dafa réer muy Ibrahima Fall ak Ibrahima Dia ñu ngi réer si diggante 18h 19h
démb mu ne ah waaw ñu expliqué ko mu wax ñu bind wax mu ne baax na dem leen wëri ko ñu ne ñu nekk si di wër bi ñu toogee wër 4 jours ba si 5e jour bi maanaam le 8 ñu xëy ki nga xamante ne nii mooy Souleymane Traoré doomu paa boobu noonu dend ak Badou Pouy kër moom mu war a defar motoom war ko vider dindi huile bi defaat si beneen huile léegi bi mu ñëwee si moo comme mook sëñ bi ñoo dend kër moom mu gaare motoom si wetu fi oto sëñ bi nekk mu gaare fa motoom bi mu fa gaare motoom mook beneen xaritam léegi si la ne ko xaaral ma dem indi huile bi bàyyi xaritam boobu mu wéeru si oto bi ñu toog noonu bi mu duggee seen kër génne huile bi ñu toog kenn ki di tëj moteur bi Souleymane tëj moteur bi pour vider huile bi si la sëñ Badou taxaw seen ko nii si kaw balcon bi ne ko jógaleen foofu loo leen def foofu saa yi na ko noonu lu may vider sama moto rek doo ñëw ma jaay la moto bi xanaa mu ne ko waaye lu may doyee sa moto bon bi jógal foofu bu leen ko vider foofu si ay kaf ak ree sëñ bi maanaam dañ séqoon nañ lépp man sama nit la bu dee dëgg rek sama nit la séq nañ jàmm bu ne dañoo séqoon lu rafet parce que sama dëkkandoo la est-ce que yaa ngi dégg te ñun ay baava lañ kuñ gis dañ lay jàppee comme suñu bopp ba nga won ñu leneen yàlla def bi mu tooñee moom jolee na foofu moto bi booy continuer na ko waaw nice du yàgg léegi ñu pare sëñ Badou wàcc taal beneen otom dem bi booy nekkee foofu di vider ki wéeru si oto sëñ Badou bi mi ngi dégg quoi ay bruit yu ndaw ay woote di fëgg mais ñoom teguñu ko woon sax nit ñu ngi ko doon teg ay bëy ndax foofu bëy ñoo fay nekk si la ne ko sa waay am na fii oto bi am na lu fiy yëngu boobu ba léegi de mu ne ko fii bëy rek ñoo fiy nekk garaawul ñu continué waat di virer di waxtaan ak seen waxtaan ba tey bruit bi def noonu lu yàlla di def sa waay ne ko sa waay lii ba léegi noonu lay def mu ne kon xam naa bëy mën na fee jur xaaral ma xool bëy yi dégg nga ñëw ñu xool ron oto yi xool foofu yëpp gisuñu dara nu ñu xoolee ron oto bi affaire bi bruit bi di gën a jóg sa waay ne lii daa mel ni si oto sëñ bi la ñu ne léegi xaar ñu daj kumpalal moo ne si oto sëñ bi mais fooguñu woon sax ay nit la wala dara léegi si la yëkkatee bâche bi mu yëkkatee bâche fekk na xale bi fu mu taxaw ak fi ko wéeru benn la mu ngi si porte ginnaaw bi est-ce que yaa ngi dégg léegi mu yëkkatee bâche bi rek gis xale bi def nii wéeru si verre bi def nii sa waay dafa tiit ki yëkkati bâche bi dafa tiit rek daw ne kaa leen xool lu ma gis si oto sëñ pour mu ay rab wala ay jinne wala ay yeneen comme sëriñu tariyaax la ñun fooguñu ko woon sax leneen pour ñun si affaire tariyaaxam yooyu la dégg nga sa waaye de si lañ ñëwee yëkkati bâche bi carrément bi yëkkatee bâche bi rek si lañ ne Ba Mor kii seen waa kër yi la waaw ñu ñëw xool jàpp bunt yi tëj yi bunt yëpp dëgër yëpp ñu sérité ko verre yëpp ñu tëj ko bâche bi dañ ko takkoon ci suufu jante bi ñoo ko dagg xool wër fépp mënuñoo tijji dara non dañuy toj benn verre bi parce que booy bi ñu ngi koy gis ko waa loolu moo tax ñu toj benn verre bi génne booy bi est-ce que yaa ngi dégg bi ñu tojee benn verre bi génne booy bi nga xam ne dundul mais booy boo ko xoolee da ngay wax ne kii yàlla moo si def miracle moo tax deewul barke maam Serafa xale boo ko xoolee yow pax bëdi ngay pax ay pax ngay gis yow nga naan kii moom comme koo xam ne feebar na ba nga naan kii moom yàlla na ko yàlla yërëm dañuy xaar yàlla lañ see xaar mooy kiy dund loolu lay nurool boo xoolee nga naan kii moom yàlla lañ see xaar ku dee ba ne ci sukkuraat ko loolu nga koy teg ma jël ko ñoo ko yóbbu hôpital yandoog moom foofu avant ñu ko yóbbu woo nañ commandant Mbuub bi nga xam ne moom mooy kilifa gi demoon nañ ba si moom ne ko suñ njaboot dafa réer ñu woo ko mu ñëw xale bu dee bi laaluñu ko de parce que xam nañ luy yoon bañ tojee verre bi pour génne ko dund ki ñi ki si des li laala tuñ ko li ñu def mooy fexey woo yoon mu ñëw taxaw xool lépp assisté ñu woo Mbuub Ablaye Mbuub commandant mu ñëw indi mbooloom keroog man jàpp naa ne amul ku fi manqué si takk der ñoom ñëpp teew nañ ku si nekk def si li la war barke maam Sarafal ku ma tegal kaayal ma waat bu fekkoon dëgg lañ doon wër keroog si bis boobu la ñoo tëdd ñu ne ma sa doom diwa ko rey ndax ñun xam nañ luy dëgg waaye li ma gën a metti gën maa metti ñoom ñu ñëw tijji oto bi mënuñoo tijji oto bi ñu woo sa waay ne leen dafa nekk si dëj ñu may ko ba mu jël temps ñëw est-ce que yaa ngi dégg tijjil oto bi mu ne caabi oto bi dafa réer non mi ngi si kii nu mu tuddati mécanicien bi ñëw si kanamu gendarme mécanicien bi ñëw ñu woo mécanicien bi ñëw xam ne carrément man yoruma sa caabi yaa ko yoroon sa bopp mu dem indi caabi bi
est-ce que yaa ngi dégg ñu war a tijji mu ne mu oto bi mënul tijjee ko fekk batterie bi wàccut ñu laaj ko batterie mu indi batterie kon doomu aadama nit ñi bu wax wér a dee sax na nopp yi wér quoi di dégg di xam ne lii la dégg nga ñu toog jàpp ne yoon comme ñëw na def na lu ko war non nañ toog déglu résultat bi mais résultat zéro ndax lan autopsie bi moo lay njëkk a wan résultat zéro ndax néew. autopsie bi lan la wane. autopsie bi li mu wane mooy ne kii néew bi mënuñu ko autopsie néew bi dafa yàqu mooy autopsie bi baaxul néew bi dafa yàqu si koo xam ne man ba ma ko tiim naa ko de ku dee ki tiim naa ko nii barke maam Serafal booy bi boo ko xoolee da nga xam ne kii dee bi yàggut bu nekkee deewu benn fan lu siy teg du bëri ndax yàgg nañ tiim ku dee xam nañ luy yoon tamit quoi même bu fekkoon sax dafa dee am 50 ans ci suuf sax buñ ko bëggee autopsie xam nga lu ko fi indi dinañ ko def dégg nga léegi ñu koo xamee ne ñu ñëw fekk ko si oto bi mu ñëwee fekk oto si oto bi moom nu mu ko fekkee mu taxaw moom ma njëkk a metti boobu nii la def sukku tànk yi nii la sukkee tànk yi de ah cousin oto bi comme cousin kanam bi mi ngi nii boobu nii la si def ñaari loxo yi nii kan mooy deewee nii amul mu woon la kii ki def lii dañ ko def ba pare tëral ko teg ko fii croiser le bras ko def ko lii parce que dee nu mettee sukku raat non faal am na yoo xam ne noonu lañ la war a fekkee buñ ñëwee xam ne yaa doon def nii ba deewee nii mais ñëw fekk néew mu toog ba croiser le bras ñu ne kii mooy néew bi non sa waaye daa am lu mu demee. ki faatu dégg nañ si ay xale bi dund sax dégg nañ si ay tànk yi. xale bi dund tànk yi dañ ko dagg yaram bi ñu dagg ko gis nga baaraam yi bu si nekk dañ koy jàmm baaraam boo xool da nga naan ay seringue lañ si doon jàmm tànk biir benn tànk dañ ko dagg fii om bi fii bu si nekk dañ ko dagg xale bu dee bi bot bi dañ ko loqatee. ndax parce que bi ngeen demee gendarmerie dañuy ni sëggaay bu bari bu yàgg bi la ndax ci biir oto bi fekk ngeen fa ay bët. oto bi dara newu si oto bi dara newu si gis nga doomu aadama wax moo dafa am solo quoi bal la lu mag ñi di wax su génnee rek génn na nopp bi koy dégg mën naa bañ a nekk naa féq day xam ne sa wax bi taxawul waaye bët su wadd lu wadd fi mu wadd da nga fay fekk sa gaayu nit sax waddalul bët xanaa ko nëbut nan la sa bët di tojee bay wadd koo xam ne yàquwul nëbul nan la bëtam di waddee bay toj ba nan lay tojee bay wadd. xale bi ñu leen ko joxee yéen a ko sang. xale bi ñoo ko sang ñoo ko dem suulee. te yàquwul deful dara. ok dégg nga ñu jël xale bi yóbbu ko si benn fan suba ga ñu ne ñëw leen ñëw ñu ne am autopsie waaye dem leen suuli xale bi nice ñu dem suuli xale bi ñëw di dëj suñu dëj si suba ga commandant Mboup jàpp Baye Sall ki nga xamante ni doom moo nekk hôpital si la nen dafa bëri wax est-ce que commandant Mboup moom bu liggéeyoon ñu woo ko mu ñëw ba gis néew si biir oto est-ce que moom bu liggéeyoon dina xaar ñun ñuy bindal kooku plainte pour mu ñëw wax ñun nan lañ def ba fekk néew bi si oto kooku bu liggéeyoon loolu du si am moom mooy defal boppam liggéeyam xam ne kii kat carrément première cible bi moom la kon nañ ko dem yóbbu topp enquête ba xam leneen lu si xew ñu doog ko xam mais defuñu ko defu ko commandant Mboup moom defut loolu déedéet dafa farag moom ndax farag moom bi mooy ñu woo la nga war a ñëw wuy si ñëwoo wuy si ba 22h nga dem si commandant bi wuy ji ko kan moo ñemee lool man ñemewu ma ko kenn ñemewu ko si mais moom lu tax mu sañ ko mooy am na fu mu jaar ak commandant bi war a am na fu mu jaar ak procureur bi ndax procureur mooy doxal commandant bi. ok xale bi bii dund anam. xale biy dund ñëw na temps yi bi ñuy korité bi ñu korité bi jour korité gi la ñi ko yoroon indi ne ñu nañ ñëw jël ko quoi parce que instant mën na ñëw si fête bi xam nga yaa ma gën a xam kii booy problème bu xel mooy lay am da ngay jékki-jékki wax ak moom mais saa yoo tuddee problème bi rek déet si nangoo wax nii la lay def. ba tey laaj ngeen ko lu xewoon ba tey noonu. laaj nañ ko luy xew da ngay laaj ba sonn xam la lay wax Ibra Fall oto ba Ibra Fall oto ba soo continuer nii la lay def. kuy Ibra Fall mooy ki faatu. Ibra Fall mooy ki faatu soo continuer nii la lay def nga wax mu ne yow yaay wax yaay bul wax bul wax. Ibrahima mooy Ibrahima. Dia mooy Ibrahima Dia. moom moo fi nekk waaw Ibrahima Fall moo faatu. mais heure boo leen waxee mu ne. Ibrahima Fall oto ba xam ne maanaam Ibrahima Fall mi ngi si oto ba ndax moom bi ñu koy génnee ñu ngi bàyyi Ibrahima Fall si oto bi moom lañ ko génnee yóbbu ko hôpital
ba moom ba léegi Ibrahima moom la. waaw mi ngi si oto bi moo tax saa oto Ibrahima Fall oto ba mais loolu moo leen yóbbu si oto bi nii lay def boo ko ne def bul wax la lay wax barke maam Sara Fall mais àdduna fii yàlla moo fi ne ñun bañ juddoo ba tey yàlla moo nu yor Fall kenn yoruñu ay gor lañ nag yi c'est wicc ñun dara jëy sëñ Tuubaa doomu aadama mënul wax ne Baay Faal ñun mënul ko lekkal juróomi dërëm du am xamuñu ko waa barke sëñ Fallou 99 ba léegi maa ngi yor soxna yor sama kër yor sama njaboot sama rakk tamit gis nga ko ñu nekk suñ bopp di taxale yoruñu dara mais ñeewuñu kenn demuñu kër kenn ñu suñ bopp kër Badu mosuma see dugg dara jëy sëñ Tuubaa mosuma fa dugg kër Badu sama dëkkandoo la seq nañ jàmm barke sëñ Fallou damay woo liggéey ma dem liggéeyal ko gratuit nice dama yor sama moto mu woo ma ne ma lii laa bëgg a yóbbu fii wala garab yi laa bëgg a am ko ma dajal nii ak nii dama koy jël dem yóbbul ko sama moto mettiwul ko waa sama dëkkandoo la ñëw naa fii sama kër toog naa fee suñ kër gii nii dégg ko fii moom sama fii coow sama kër gi ñu ne ma baa moo seen kër coow moo fa ne ma wàcc gis nit ñi bëri mu ne waa lii nan la demee dox ñëw ba nii gis ko mu téemale sama rakk fetal fii si biir kër gi di saaga sama yaa ngi ni jabaru sama rakk ngi noonu ay doom yi muy saaga ne da koy day rey booy bi parce que maam Serap Fall su ma waxul dëgg yàlla naa accidenté tey deeñi ne day rey booy mu ñëw suñ Badu jàpp si kii sama rakk la mu commencé saaga waaye da ngay bàyyi ma nangam neem kii dafa nangam mun ko jàpp si kii ngay saaga sax sama yaay la kii sama rakk la kër gi suñ kër ñoo bokk ndey ak baay dimbali ma rek ngir yàlla barke alxuraan bu tedd lu may wax nii su ma si waree baat yàlla naa accidenté dee si kaw télé bi laa jëm suma paree ñun dëgg la ñuy wax parce que buñ dee ñu ne suñ bàmmeel ñun àdduna amul lu ñu jaral dara lu dul dëgg xaq bil xaq la ñuy dund dara jay maam Serap Fall. bi fi génnee fital ak bi xale bi faatoo ñaata at la après. bi xale bi faatoo problème bi mu fi génnee fital ak bi xale bi faatoo boo xoolee ay 2 ans lay war a mat te problème bi xale bi mu génnee fital lan lañ jotee doomam mooy foofu yi ak suñu jarbaat dégg nga si loolu lañ jotee ñaari xale dégg nga benn booy bi dem seen kër doomam dem seen kër ñu ne tuuti doomu Badu génn jiital doom yi ñëw ne ko waxal ku la waxal kan la mu ne Baysal la Baysal ne ko yow man maa la wax loolu dangaa réew fii boo fi taxawee di saaga nit ndey dalay noox man bu ma génnee fekkoon la fi ngay taxaw fii di saaga ndey ñu lay waxee ngay bañ di saaga ndey naan man la doomu Badu man ma noq la sa waay rocc fetal na ko wax na dëgg moom la doomu Badu boo ko noqee man nangam sa ndey est-ce que yaa ngi dégg barke maam Serap Fall ma ñëw bu doon naa ne kii sa coow laa géeg sama gaale fetal la yor mënoon naa ñëw jël birig dóor ko mu dee maa ko féete ginnaaw mënoon naa jël arme dóor ko waaye defuma ko sama dëkkandoo la te maanaam jàmm moo gën lépp est-ce que yaa ngi dégg ma ñëw sëñ bi baal ma dafa ngi arrangé ba fetal bi wàcc ma jàpp si loxoom yóbbu ko këram ne ko baal ma sama njaboot la lan la affaire de xale la loolu jaru ko sax même bu amee sax baal ma sëñ bi xam nga maa ngi yow mosuñu séq dara lu rafet lu am rek xale la mais maa ngi jégalu deetul amati dégg nga wax ko wax bu neex sama rak ba ma ñëwee dama fekk mu dem bind plainte Baye daal dem jox ko chef de quartier bi Moussa Ba indi plainte bi si moom mu woo Moussa Ba ne ko nañ négocier problème bi Moussa Ba ñëw fii woo sama rak Baye daal ñëw ne ko négocier wu ma ak moom parce que kii lu mu bëgg dafa ñëw ba sama kër génne fetal armée saaga ma tiim ak sama njaboot sama soxna taxaw samay doom taxaw sama yaay taxaw kii suquma moom kon lu ma koy baale te li mu wax dëgg la dafay ñaaw li mu ko def noonu dafay ñaaw ma topp si booy lii du yoon war a ko yóbbu lii parce que dëkkandoo la est-ce que yaa ngi dégg seytaane fu ne lay dugg nangam ak nangam wax ci sama wax boobu ne ma garant nice comme yow lii nga wax te mënuma si dara lu ma demee lay def leneen lay nuru dama weddi sa wax garaawul mais li ma def metti na ma mais comme yaa taxaw sama kanam nag mënatuma si dara jox ko loxo mu joxante loxo ñoom ñaar ñu jiboo nekk si jàmm. ana sëriñ. moom lañ tëj si kaso bi nii mi ngi daa jëm si 4 mois le 9 bii lay am le 19 bii la ñuy def si kaso bi 4 mois. ana soxnaam. soxnaam mi ngi fii di dund lu metti. yéen a ko yóbbul añ. ñoo ko lépp ñoo ko yóbbu mu yóbbul mu gën a metti sama yaay ñi ñëpp dañuy di dem di yóbbu. te Serigne Diouf deful kenn lu koy tëjee si kaso Serigne Diouf jour bi ba du waxee noonu daa am ñu dugg këram jour boobu sama rakk Baye Zal commandant Mbuub
ndax Badou commandant Mbuub la woo de ne ko daa am ñu dugg si këram commandant Mbuub woo sama rakk bi Baye Zal ne ko Baye Zal dégg naa sa waa koñ bi dañoo dugg si kër jàmbur Baye Zal ne ko man loolu sama yoon newu si man maa ngi fii hôpital sama doom bi nekk si duggante dund ak dee laa tal mais taluma yi nga may wax léegi Mbuub di hésité mu ne ko xool li ngay wax day gudd woo ma appel vidéo nga gis fi ma nekk est-ce que yaa ngi dégg parce que boobu tamit du innocent de parce que xam na ñim séqal dégg nga mu ne ko woo ma appel vidéo mu woo ko appel vidéo gis ko mu ne ko maa ngi neex du yee gis nga maa ngi nii hôpital maa ngi génn taal sama moto dem xoole loolu nga wax mu ne ko nañ daje commandant Mbuub ne ko nañ dem maa ngi nii di génn dem nañ fa daje boobu taal motoom ñëw fekk commande bi mu avant muy egsi fekk na ñëw Mbuub fii di dóor ay balu fetal ci koñ bi man jàpp ma ne nit dañ fay dugg de Badou Pouye moo fi yebal ay nitam ñu dugg si biir kër gi def lu ko neex est-ce que yaa ngi dégg ba pare mu bëgg a kolo motif ñeneen est-ce que yaa ngi dégg li bi ñu xëyee bi mu ñëwee sëriñ bi mu ñëwee daa gaari moto bi rek sama yaay wax bul génnaat kër gi dégg gis nga koñ bi nu mel bul génnaat laxasu ko sëriñ bi génnaatul kër gi est-ce que yaa ngi dégg ba ñoom Mbuub def lu ñuy def ba dem seen yoon dégg nga si suba gi Mbuub ñëw indi ay plainte ay convocation yi bi mu ko indee ma xool convocation yi man lañ ko jox man lañ fekk fii laaj ma tur bu ma laaj ma ne ko kii kan la mu wax tur ma ne ko noo ko xaw ma ko parce que ay sirnoo laay wax ma ne ko ñii nga wax ñëpp man xaw ma leen demal nga ko yoon sama rakk bi Zeus Baye Zal moo ne si basam indi Zeus man maa ngi Zeus indi sama plainte ma ne ko bu laal plainte mu ne ma non dama koy wuy lan la sama doom ñun ñoo am problème ñu plainte woo ñu dañuy dem wuy ji man xam naa plainte naa fekk la parce que certificat yi mu ñëwee ni mu koy dundee rek ak ni mu àndee ak luy gis nga kuy wax dëgg boo ko xoolee da nga koy xam. bi xale yi réeree njëkkoon ngeen a dem kër Badou. bi xale yi réeree man sama bopp toog naa ak moom wax sëñ waa doo si jàpp nga xoolal ñu caméra yi nii doo si jàpp nga xoolal ñu caméra yi ndax caméra yi kat fu xale yi jaar bu fekkee si koñ bi lañ jaar war nañu leen a gis mu ne ma caméra yi wër naa ba sonn gisuma si dara. mu ne wër na xale yi si caméra yi ba sonn gisu si dara. ok dégg nga te jour bi xale yi di feeñ caméra bi jël na ko ñi doon ñëw di viré si moto bi di gaare moto ba ñu ñëw di gaare ni ñëwee wéeru si oto bi taxaw di tux ak di viré seen moto loolu lépp caméra bi mi ngi koy wane ba nit ñuy wanee xale yi ba naan bay yëkkati bay wër suuf oto yi noonu di xool bay yëkkati base bi yooyu yëpp caméra yi ñu ngi koy jël léegi mënul génne jour bi xale yi dugg si oto bi jour bi ñu leen di dugal si oto bi caméra bi mënul génne yooyu nga xam ne ba tey rek si yëfi naa fekk ñu lu si gën a metti ñu nekk si loolu di lijjanti ñu jàpp Baye Zal moom tëj ko si kaso bi jàpp Souleymane Traoré tëj ko si kaso bi jàpp Talla Mbow tëj ko si kaso bi Imam Malik ñu tëj ko si kaso bi jàpp ñu Sali tëj ko si kaso bi waaw dégg nga si ñoo xamante ne ni yow ay innocent lañ wala boog man loolu laa jàpp ay innocent ma xamal lu mu leen dara mais nit ki boo ko jàppee sax mu def dara nga ne kii diw moo def li ñu gis ko comme nit ñëwee yow fekk ay néew sa oto ñun ñu ñëw ne diw ko yéen a ko def lii te preuve baa ngi nii waaye sa waay woo na Baye Zal de commandant Mbuub woo na Baye Zal si guddi bi jour bi ñuy dëjal jour bi defee émission bi ne ko booy Baye Zal wax naa la nga noppi soo noppiwul dinaa la tëj si kaso bi boobu xolam tàng ne ko tëj ma si kaso bi man faalewuma la tëj ma si kaso bi sama doom ngeen rey ngay wax nga ne ma noppi wuñu te commandant bu man noppi wu ma man la magu Baye Zal man noppi wu ma te waayu ma noppi ragaluma la dara jëy sëñ Tuubaa doo tus gis nga taxaw rek ma tudd dama am lu ma bëgg a waxtaan daa am lu ma bëgg a wax gis nga yow yàlla def na tey laa lay doog a gis mais yàgg naa laa suivre ko wax ba si jour bu ngay def émission bi noonu maa ngi toog maa ngi jaaxaar yoo xool yàlla na la yàlla gën a teg loxo yaa ñi nga àndal ñëpp gën leen a taxawu gis nga ñun ànduñoo kenn ñun xam nga leen jàpp mooy ki nu yëg rek ndax ñun si loolu la ñu tarbiya ñu fekkoon àdduna lu ñuy toog kon heure bi luñ mel ni waaye ñun fekkoon daa am ay yeneen ak business yu ñu ñor kon heure bi du ñu dox si toog fii waaye déedéet xam lu ñu ñor jéem a dund bi sabili laa liggéey yor suñu njaboot ëllëg yàlla ne ñu xool lii laa leen fay ñun loolu la ñuy sàkku si àdduna bi mais sàkku wu ñu ñàkk fayda yooyu noonu sëñ Badou xam na ma bu baax jàkkay baayam boobu noonu buñ ko abandonné foofu du jàkkay baayam sax xabru baayam
barabu baayam bàmmeelam fu ñu denc baayam bañ ko abandonné dem ba miir bi dal bi di daanu man la wax woo si ma wax ma carrément maçon yi de temps lañ ma laaj pour ñu toj dal bi pour defar lee te fee kenn mënatu faa dugg ma ne ko sëñ bi yëpp garaawul man boo ma ko waxee dañuy wax Baay Faal ñu ànd dem fa moo ko Baay Faal ñu ànd dem toj dal bi di génne garawaay bi def lépp dara jëy sëñ Tuubaa joxuñu ñu daggatu mburu bu fukki dërëm joxuñu ñu ndékki joxuñu ñu añ joxuñu ñu tus te mënoon nañ ne gaan lii bu ñu ñëwee nañ fi laaj temps mais déedéet dañuy liggéeyal suñu ñàkk da suñu diree dañ siy liggéeyal yàlla moo tax ñuy liggéeyal si yàlla rek tax ñu jàpp booy bi commandant boobu ne ko booy noppi dinaa la tëj soo noppiwul booy bi ne ko du ma noppi dégg nga léegi booy bi xëy di yóbbu ay plainte si foofu mu jàpp booy bi tëj ko kon booy bi dafa demoon di yóbbu ji plainte. booy bi ay plainte lañ doon yóbbu parce que kii suñu néew dee na 3 jours mënuñoo xam nan la demee ah ñu ne yóbbu dugalaat leen beneen plainte ñu dugal plainte bi booy bi jour bi muy egsi di këyit yi mu dafa nangu këyit yi teg ko ne la jàpp booy poñe ko dugal ko si giri bi jaay ko doole ne ko da ngaa bëri waxoon naa la noppil booy bi xamul ne ko carrément noppiwuma man ragaluma la doo sama ndey doo sama baay juróo ma joxoo ma lekk joxoo ma naan te dëgg la mbuub juru ko jox ko mu lekk jox ko ma naan faalewuñ ko